من في دهر ظهره إن جندا من خياف قد في دهر ظهره إن جندا من خياف قد سرى هدى قلبي من خيال قد سرى وزماني قد جفا طيف الكرى قلت أين مني أين منه من اللقاء من لقاء سنغال أين موضوع أين بيسي من اللقاء من لقاء سنغال سيدي أحمد سيتا موضوع من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة برم جامونو من اللقاء من لقاء سنغال برم بونيكال برم جمعنا من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة حاجي منصور من لقاء من لقاء يا حاجي منصور حاجي حبيب من لقاء من لقاء حاجي حبيب سيدي جميل من لقاء من لقاء سيدي جميل سخنة أمه من لقاء من لقاء أين مني أين منه من لقاء من لقاء ووصال بالمعالي قد يرى هذا قلبي سعد من في دهر ظهره إن جندا من خياف قد سرى هذا قلبي من خيال قد سرى وزماني قد جفا طيف الكرى قلت أين مني أين منه من اللقاء من لقاء سنغال أين موضوع أين بيسي من اللقاء من لقاء سنغال سيدي أحمد سيتا موضوع من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة برم جامونو من اللقاء من لقاء سنغال برم بونيكال برم جمعنا من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة حاجي منصور من لقاء من لقاء يا حاجي منصور حاجي حبيب من لقاء من لقاء حاجي حبيب سيدي جميل من لقاء من لقاء سيدي جميل سخنة أمه من لقاء من لقاء أين مني أين منه من لقاء من لقاء ووصال بالمعالي قد يرى هذا قلبي سعد من في دهر ظهره إن جندا من خياف قد سرى هذا قلبي من خيال قد سرى وزماني قد جفا طيف الكرى قلت أين مني أين منه من اللقاء من لقاء سنغال أين موضوع أين بيسي من اللقاء من لقاء سنغال سيدي أحمد سيتا موضوع من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة برم جامونو من اللقاء من لقاء سنغال برم بونيكال برم جمعنا من لقاء من لقاء سنغال شيخ الخليفة حاجي منصور من لقاء من لقاء يا حاجي منصور حاجي حبيب من لقاء من لقاء حاجي حبيب سيدي
جميل اللقاء من لقاء سنغال سيدي جميل dëkk Champ de Course bii mooy sama première édition may def ndogu sëñ Babacar Sy moom laa ko tuddee parce que man taalibe Cheikh laa waaye damay dem ci murit dem ci Tidiane aw ma xaaj ak seen te it li ma def nii dama ko def te yàlla tax defuma ko pour ut ci dara defuma ko pour def ci sama poche lépp lu ma ci waay jox dama ko def ci ndogu bi te yàlla tax. d'accord Anta tey sa ndogu li si ñan nga ciblé yan quartier nga ko def ak ci ñan nga ko def. sama koñ laa ko commencé Champ de Course jëm ba ci ville bi ñëw polisu Tëngéej polisu jigéen ñi jëm polisu góor ñi. lan moo tax le choix de la police des femmes. parce que jigéen laa te ku ci nekk ki ñi nekk fii gënuma leen te dama leen xalaat ñoom laa njëkk xalaat vraiment bi ma ndogu di waaj a fekk ci yoon bi dama doon daw pour mën a teel a ñëw ci ñoom pour jox leen seen ndogu ma leen di ñaanal balaa déwén yal na leen borom bi teg loxo ku ci nekk nga ñibbi ci sa kër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Serigne Babacar Sy may ñaanal góor di ñaanal jigéen vraiment sama xol dafa tooy te c'est la première fois ma def ko maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm vraiment mënuma sax wax sama xol dafa fees mënuma wax vraiment sama xol sedd na ci ñëpp kontaan naa ci ñëpp képp ku ci jàpp rek maa lay remercier kontaan naa ci yow bu baax a baax ñuy ñaan déwén ñu romb fii déwén incha allah ñu gën maa may loxo gën maa dooleel gën maa jàppale ba li ma ci bëgg ma am ko ci barke Serigne Babacar Sy moom laa ci jiital ci lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay waajur. ki nga xamante ne moom mooy Anta politicienne la homme public la parce que d'habitude ñii di def lii day fekk ñu nekk ñoo xamante ne dañuy am activité ba ñu xamee leen ci yenn donte dañuy def te yàlla tax. du ma politicien du ma waykat du ma fecckat du ma dara Anta rek la simple Anta nekk tamit yaay faal nekk Anta bu suufeel boppam Anta bu wàccee boppam lépp lu ma am doomu aadama moo ma ko gënal. lépp lu ma am dama koy bokk ak ñi ma ko war a bokkal def ko fi ma ko war a defee damaa toog ndogu siggi yam ci Serigne Babacar Sy ma ni pourquoi pas mënumaa def ndogu Serigne Babacar sama yaay ne ma bu la ci dara jëlee boo ko defee Serigne Babacar moo lay teg loxo te mooy defar ndogom te ni ma ko waxee woon noonu la amee réccu ma ko benn yoon réccu ma ko benn yoon sama ndogu bii réccu ma ko damay ñaan kay mu gën a dem ci kanam lu ma ci def rek xeeb naa ko sama ndogu bi lu ma ci def xeeb naa ko dama ko def te yàlla tax duma dara nag duma politicien jàppalewu ma seetiwu ma benn politicien dama ko def ci ndax rek sama xol ni mu mel ci Serigne Babacar ak ni ma soree ci moom waaye dama ko def tamit pour ñëpp ndax ndogu yàlla la weeru yàlla la dama ko def pour ñëpp waaye Serigne Babacar Sy man tey moom laa defal ndogu bii tey waaw. tey Anta organiser lu ni mel nga ñëw bokk ci ak moom di taxawal li nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Bon, je m'appelle Jules François Diagne. Bon, pour commencer, je peux dire que c'est une action de grâce. Madame Li dañ koy rafetlu ñun ñi nga xam ne ñu ñooy ndaw ñi waa zone privée dëkk Champ de Course tey jii ñu ngi jàppale suñu mag ji Anta Ndiaye ñëw pousse que ginnaaw bu ñu waxee que dafa bëgg a def ndogu pour ñu tekkal loxo jéem a bokk ci distribution bi jéem a bokk ci organisation bi léegi ginnaaw bu ñu waxee loolu dañ koy rafetlu. Juste que vous voyez que je suis un chrétien mais dafa rafetlu ñu bokk ci teg loxo parce que mën naa ne religion yëpp benn la juste que nga am gëm-gëm bi rek moo am solo di dafa baax di yéene sa morom lu baax te j'espère que ñun génn leen ci koor gi ñoom ñu ngi koy yeggali ñu ngi ñëw tegaat leen loxo pour ñu mën ko yeggali ci barke Yeesu Christa. la première fois ma taxaw di wax ci yu mel nii mais Anta moo ma ko jàpp parce que sama rakk la waaw. tey noo gisee li nga xamante ne moom mooy initiative bu Anta di première édition ndogu de solidarité nga xam ne tey ñëw na ci police jigéen ñi dem ci ville bi dem ci koñam yow en tant que grande sœur. bettu ma parce que xolam moo yaatu macha allah sëñ Babacar ba mu wootee dafa dem sol lu weex tàll dem fa macha allah moom rek lay wuyoo te li nga ko gis nii taaliba seex akkan la foo ko fekk këram mi ngi jàpp mi ngi julli jàkkaarloo photo sëñ Babacar. kon lii bettuñu ci Anta macha allah xolom rafet na Anta lii nii yàlla na koy def ay déwéni déwén ci bàkk Seydina Muhammad kii borom baax la kii ñaanal leen ko jàmm ak gudd fan ak wér macha allah xolam da cee yaatal ñëpp lii bettuñu ci moom
macha allah yal na yàlla dafa jàmm yal na la sëñ Babacar si fay si bàkk Seydina Mouhamed loolu laa am lu may wax ak moom xoolal julli la jàpp julli jàkkaarloo foto sëñ Babacar moom laa ko xamee heure boo demee këram mi ngi la si jaadaam julli sol lu weex jàkkaarloo foto sëñ Babacar si loolu lañ ko xamee yal na la yàlla jàppale. santaam man sama njëkke la mooy caat bu jigéen sama njëkke mooy caat bu góor Anta moom ku baax la xolam bii lu mu si bëgg yàlla ko suñu borom defal si bésam bii ci barki Sëriñ Babacar si bu mu wuyoo keroog bañ demee gàmmu gàmmu sëñ Babacar si man ak moom a àndoon dafa bëgg sëñ Babacar yàlla na ko sëñ Babacar wàllu si bésam bii kontaan nañ si moom torop nit ñi bokk si ay famem lu mu bëgg si xolam yàlla na ko suñu borom defal من في دهر لا إن جندا من خيار